bi yoon maa ngi leen di wax nii kenn sax ko doon wax subhanallah wa bi amdihi subhanallahi al-azim ñaari baat la yonent moo wax ne kalimataani xafifataani fi lisaani waaye wa saxilataani fi lisaan ñaari moo la ab dosis yoo xam ni boo koy tudd salaameen dafay woyof yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne waaye bu ngeen xamoon lim leen di jariñ ëllëg seen balance peesakaay fi yàlla attee jaam ñi nee na keneen du wax lu dul moom subhanallah bàkk naa yàlla ci réeyam mbég màggaayam gi wa bi hamdihi te sant naa ko subhanallah maa ngi bàkk yàlla di ko kañ alxasim bi aji màgg subhanallah wa bi hamdihi subhanallah al asim gis nga soxna Aysa néew bu ñu teg ci koosu bàmmeel war koo suul sala sala moo ko wax ab si boo ko waxee 12 fois ëf ko kenn du ko mbugal dañ koy conserver sax yeeg jiit yeeg jaan yeeg yi lëndëm lëndëm yi du ko teg bët subhanallah wa bi amdi subhanallah nasim 12 fois laa la wax yow mi bëgg a ñaanal sa wajur na nga ko jël def ko 120 fois ñaanal say wajur nga xool 120 waaw muy téeméer ak ñaar fukk loo leen fekkoon lu dul noona suñu borom dina leen dindi te soo leen fekkoon ci jàmm dana yokk macha allah ah simin bii nii ku ko def 1200 xam nga jackpot waaw moom ngay gàddu ci xàq bu ne non du julli de non dama ne boo jullee pare mën nga ko def yaa xam suba nga koy def yaa xam ngoon mais fexeel ba 1200 na nga ko def ci semaine bi waaw ku ko def par toujours nag moom kooku moom xanaa nu leen la yóbbu màkk rek ca kookaa ba ko teg la fa ci kaw ngay tàmbalee wàcc wala ci suuf 200 ngay def 1000 boo ko da nga ñaan yàlla sa soxla ak a gaaw ci faj aajo ak a gaaw ci sippi bàkkaar ak a gaaw ci joxe bayre ak a gaaw ci defar sa foi bi subhanallah wa bihamdihi subhanallahi al-azim boobu laa leen di may macha allah bismillah ma sha Allah